tey dañuy waxtaan suñu biir vidéo waxtaan lay doon ci diaspora bi ak nu ci mel ni bu ñu amee ay mbokk yu bëgg a ñëw bitim réew. Dama doon seetaan benn émission boo xamante ne ni 7TV la doon am le 8 septembre 2021 ak Maïmouna Ndour Faye. léegi nag ci émission boobu mu ngi invité woon Seck journaliste analyste si fin wu extrait bi may def sax dinaa ajouter benn partie wu vidéo bi c'était ko foofu pour ku bëgg a dem seetaani intégralité émission bi def ko parce que dafa am benn partie bu mu doon wax par rapport à l'immigration ak diaspora bi taxawaay. li ma si seetlu ak li nga xamante ne ni moo ma ci marqué muy sensibiliser vraiment jeunes africains yi ne Afrique fa la lépp nekk parce que tamit Afrique dëgg la li mu wax foofu la lépp tàmbalee foofu la lépp tamit di jeexee te ci diggante boobu fa la lépp rek di développé woo di amee yokkute ak naataange. xam nga des fois da ngay toog nga nekk bitim réew nga am mbokk bu nekk Sénégal di la wax naan la dama bëgg a ñëw foofu ak foo mënti nekk. xam nga depuis maintenant ça fait presque une 15aine d'années ni bitim réew meloon ñun nit ñi nekk ci diaspora bi yàgg fii xam nañ ko wala tamit kuy doog a ñëw wala ku fi yàggoon bu yàgg bay di nga natt xam ne di nga seetlu lu wuuteeg li amoon peut-être avant les années 2000 dañ la naan dañu bëgg a ñëw léegi xam nga te surtout nag da ciy am ñoo xam ne am nañu ci lu ñu jàpp Sénégal donc ñu def benn taxaw daal di waxtaan suñu biir ci loolu. nit ki boo nekkee bitim réew nga yàgg fa xam nga li nga fay daj dëgg la mën nga am sa liggéey mais tamit ku nekk xam na ne ku ci nekk rek tolluwaay bi nga nekk la ngay liggéey boo paree lenn li day delluwaat ci ay impôt ñenn ñi ñu ngi koy wax ay taxes. niveau de vie bi ngay maintenir tamit danga koy fay danga ciy dund dangay am ay frais dangay am ay dépenses donc nekkul ne rek nit ñi dañoo nekk bitim réew di for di witti dollar bi wala euro bi wala monnaie bu mënti nekk foo mënti nekk wala di dox di ko mbëkk. non beaucoup de choses ont changé quand il s'agit de l'immigration termes yi dafa changé définition immigration dafa changé ci dëkk yu bari ci diaspora bi muy Amérique di Europe. donc ku bëgg a bàyyi liggéeyam ne day ñëw rejoindre la ngal la jëlal sa temps nga waxtaan ak moom xamal leen nit ñi réalité yi nga xamante ne nii moo nekk fii te xamal nit ki tamit ne ko tekki ci sam réew moo gën a gaaw boo koy seet parce que fi mu toll nii lu ci mel ni pays de l'Afrique de l'Ouest lu bëri mu ngi fay développé lu ci mel ni immobilier bi lu ci mel ni textile bi lu ci mel ni artisanat bi mu ngi développé surtout ci industrie agricole bi moo ngi développé. donc encourager leen nit ñi ñuy toog jar na sax nga gis koo xamante ne nii daf na leen dëkk bi tar na damaa bëgg a ñëw mais nga laaj leen lan nga bëgg a def lan moo nekk say ambition ak say objectif. gis nañ fi ñu commencé seen ay business avec un montant de 15 000 francs ñetti junni. gis nañ fi ñu commencé business ak 40 000 francs business moom jarul ay millions da ngay commencé nànk petit à petit xamal leen ne jarul xeeb parce que la ngay xeeb sa réew ba nga nekk boo ñëwee ci réewu jàmbur moom nga fiy def. nit ñi façon liggéey bu nekk ñu ngi ko fiy def parce que nag du ñëpp ñoo am ay qualification yu ci mel ne ay diplôme pour mën a liggéey boo xamante ne nii xëy na dañ ciy taamu yenn yi di ci am yenn avantage yi. te sax gis nañ fi ko jàng ba pare génn ak ay diplôme nécessairement doomu aadama boobu liggéeyul ci domaine bi mu nekk wala sax amul liggéey
mais li tax tekki ci sa biir réew comme nit ñi nga xamante ne nii ñi nekk ci diaspora bi ñuy fekk ji ñooñu ñi nekkee ci seen biir réew nekk ci seen jàmm dangay am ak dal ak jàmm ak salaam ndax dangay nekk ci say biiri mbokk dangay xam sa réew xam sa gox-goxaat xam fi ngay dugg xam fi ngay génn miin ko say aada say cosaan yépp fa lay nekk donc yow stress boobu noonu dalay wàcc tandis que ku dem bitim réew moo ngi war a adapté wu intégré wu changement boobu noonu yépp dafa nekk benn changement perpétuel loo xamante ne nii du dakk dafay continuer parce que yow picc nga ca kaw rek waaye xel maa nga ca suuf foo mënti demit xamal ne bokkoo fa nga yàgg fa def fa ay at dem ba assimilé ba bu la gis ngay niroog waa réew ma it am na foo jóge am na tàgg goo fàqee naaw ñëw fii donc nañuy gën a encourager suñu frère ak suñu sœur yi surtout ñi nga xam ne ñooñu gën a féetee ndaw parce que dëgg la dëkk bi metti na mais da nga leen di xamal ne leen fépp la metti gi fépp la nekk amul dara lu yomb dara xëyul sotti àdduna ci boppam sax dara yomb fi yootu woo dara mu yomb nga jot ko dinga ci def sa ñaq dinga ci def sa doole dinga ci def ak njàmbaarte ba egg ca kon bu nekk Sénégal gën a encourager jeunes yi surtout ñu am esprit mentalité wu gën a waat enraciné wu ba pare gën a jéem a nangu li nga xamante ne ni moom lañu moom ñuy dem ci tamit koo xamante ne sax gis nga ku bëgg a ñëw bu fekkee am nga sa benn 50,000 wala sa benn 100,000 benn 100 euros boo koy yónnee wala 150 euros ne ko jàppal ci nii nga tàmmale lii mais mën na nekk lu nekk fii option yu bari ñu ngi fi ku bëgg a commencer defagum boutique mbagg dem ba nekk sax ci vente en ligne wala nga boole ñaari nga commencer di jënd sa marchandise commencer jënd sa tissu dem ci tailleur bi di ñaw lu nekk ngi fi di defar ay beignet di jaay commencer wala nga investiru di defar sa ay pâtisserie lu xew ci koñ bi nga nekk ki nga xamante ne nii yow yaay fournir nit ñi di leen livrer y a beaucoup d'options umpule wuñu ne Sénégal industrie yu bari moo ngi gën a am bayre ba pare di gën a am barke te ñëpp xaj nañ ci dañoo nekk ci yoonu egg ci kaw dañoo nekk ci yoonu gën a naat gën a développé donc instant bi ñëpp xaj nañ ci buntu yi tëjooguñu entrepreneuriat ñu ngi koy exploiter surtout au Sénégal à un rythme boo xamante ne gaaw na te pour nga investir soxla woo fonds soxla woo capital bu mag donc nga la ñun ñi nekk fii encourage leen suñuy doom suñuy rak des fois sax day nekk suñu ay aîné suñu ay kilifa yu toog ne bëgg ne dañoo ñëw immigré si jamono ji moom képp ku bëgg a ñëw immigré si te waxoo leen ko ne ko fii lii ak lii moo fi nekk nit ki xam parce que tam nit ki sax danga koy sonal boo ko waxul après nga sonal sa bopp voilà xamal leen ne la ngay bàyyi ginnaaw surtout ku am foofu dara ku jàpp ci dara moom ne da koy bàyyi loolu dafa catastrophique la ngay bàyyi di ñëw fii ngay recommencer à zéro dafay metti ci yow jamono ji moom ku bëgg a ñëw fii di ay Europe ak Amérique te kii nga xamante ne nii yaa ngi koy fekk si nga ñëw ba fii waxoo dara kooku war ngaa saytuwaat sa diggante ak moom parce que kat war ngeen mën a wax nit ñi li ñuy fekk si fii parce que ñun ñi fi nekk sax seen xel mu ngi nekk ci planifier defaat ay projet de retour au pays pour mën a investir jariñ suñu réew donc bu ñu bàyyi nit ñi ñuy def l'inverse te lépp foofa la nekk la ñëpp yi wuti fa la nekk américain yaa ngi def un retour massif vers l'Afrique di ñibbi au bercail di delluwaat tàmmaliwaat nekkaat ci seen jàmm parce que yàlla suñu borom ne moo bindee noonu Afrique comme fa la lépp tàmmalee mu demee nu ni mel nekkatu fi crise yi nekk au niveau de l'Occident kenn mënu la koo misaal te am na ci yoo xamante ne nii c'est à venir li fi jot a xew daaw ak ren yépp répercussions yi ñëwagul
sur le plan économique répercussions yi ñëwagul, sur le plan sociopolitique répercussions yi ñëwagul, après lay doog a ñëw. Comme la fi xewoon rek 2000 États-Unis seen incident boobu 2001 bi mu fi amee ba seen bourse yëpp wàcc, c'était jusqu'en 2008 2010 la seen récession crise économique bu metti boobu dugg daal di frappé. Donc yi fi jot a am ni yëpp ñëwagul. Ce n'est ni le moment ni le lieu pour suñu ay mbokk di jugee Afrique di ñëw vers l'Occident. Nañ leen encourager ñu toog ñi am plan de retour associé wu ak ñi bëgg a tàmmali dara ñu def seen ay projet saytu ko nag ba xam ne lii lu valable la, yéen ñaan ñëpp ngeen mën cee bénéficier. Tamit ñuy xool ci nit ñi ñuy investir, yooyu moom beneen détail la. Mais pour l'instant rek metti na, tar na fépp. Ku bëgg a ñëw nañ leen sensibiliser ñu toog, surtout ñu jàpp ci dara. Ñi am seen business su bopp, ñi nga xamante ne am nañ seen ay seen liggéey jàpp ci, nga encourager leen. Parce que tamit Sénégal ingéniosité dafa xaw a manqué ci suñu mentalité. Loolu dañ ko war a gën a inculquer suñu ay doom. Donte rek nekkoo bureaucrate rek nga jàpp ci ñu lay fay sa salaire nga toog, non, jéem a la épargner. Condamné sax juróomi dërëm épargne la. Loolu ni nekk ci diaspora bi dinañ ko gis. Bu ñu xeeb daraay forme épargne, nga jël sa capital dugal ci dara, associé ak sa soxna wala un frère quelqu'un nga def ci dara. Entrepreneuriat fa nga nekk nga chance nga tekki fa, nekk ci jàmm ak salaam, am sa soutien familial, sa ay xarit wër la, sa ay nit yoo xam fi nga xamante ne foofu nga ancré socialement. Tekki boobu mooy gën a gaaw, gën a am durabilité ak longévité que nga ñëw bitim réew. Parce que ak âge boo fi mënta ñëwee da ngay commencer une nouvelle phase di jaar ci intégration, assimiler yooyu noonu yëpp te dafay continuer. Donc prochainement nii xam naa dinañ gën a yaatal ci genre sujet yu mel nii, di ci waxtaan, di sensibiliser wante, di gën a yeetante yoo xamante ne ni de nos jours ñu ngi koy dund, di ko gis ci diaspora bi. maa ngi dugal li ma doon wax sànq ci début bi, vidéo bi nga xamante ne nii Cheikh Yérim mu ngi ñu ci yey, mu ngi ñu ci vraiment gën a tàggat ci ñu gën a xalaataat bu jëmee ci ñëw bëgg a immigré si surtout jamono ji. moo fay def d'abord boo fa demee da nga def fukki at wala fukki at ak juróom yoo xam ne doo am visa, doo am carte de séjour, maanaam da nga fay dund comme mbóot. boo feebaree sax boo amul toppatoo pour am aide malade médicale universelle da ngay dee. non dafa naan kenn bindu la fenn. mais loolu lan moo ko jar ci àdduna? nga dem fa gis ay tubaab yoo xam ne nii fa lañ juddoo, am na di fanaan ci mbedd mi, mu am 10% de chômage. tey Espagne y a 25% de chômage. xam nga loolu mooy lan? mooy ñeenti espagnol ñoo gis ña fa dëkk laa wax de, kenn ka amul liggéey. yow nga jóge Sénégal dem fa lan nga fay wuti. mais mbiru xale yi laa bëggoon terminer. mais loolu may mën a loolu il faut ñu wax ko nit ñi. waaw mais visa yi ñuy jël parce que da ngay gis nit mu jël 3 millions. fay ko nit pour def ko visa. alors que xaaral ma raconter benn histoire bu ma dund. rapidement bu ndaw rek. dama am sama benn xarit yoo xam ne man ak moom ñoo màggandoo. bi may soogee dem France en 2004 mu teg ma choc lool ni ma moom il faut mu dem France te boobu fekk na mi ngi quincaillerie meeg yëpp muy dox. ma ni ko non yaa ngi sa quincaillerie mi ngi dox et cetera non bul ne mu ne ma non un jour ma ñëw fii mission mu ànd ak yaayam ak papaam ñëw seet si ma waaw rappelé ma suñuy rapport et cetera dégg lu baax li ma la ni ma daal voilà man daal. ma ne ko mais man sama frère nga sama xarit nga yëpp bëgguma nga dem mun ma yow lan ngay wuti France yow yaa ngi may tere nga dem te yow yaa ngi dem pourquoi Yérim nga may tere ma dem. ma ne ko mais au moins am nga sa liggéey fii yaa ngi mun ma moom daal day dem. man yaayam ak papaam y a aucun problème man dinaa ko wutal visa parce que bon mën naa ko invité bon voilà j'ai ma maison en France mën naa ko defal couverture lépp mën naa fay assurance ma ne ko naa ko wutal visa mais na xam benn affaire seen kanam. bu ñëwee France du ma ko héberger
du dëkk sama kër parce que France amul loolu. ma ne ko man ku dul sama yaay sama papa les membres de ma famille bu ñëwee France duñ dëkk sama kër parce que France kenn du jël en charge kenn da bëgg mu leer sa bopp. deuxièmement boo fa demee aussi ba am problème boo ma wooyee mën nga maa gis mën nga maa bañ a gis parce que damay tukki yaa ngi dégg loolu boo d'accordé charte yooyu y a pas de problème man dinaa toppatoo kayit nga mun d'accord charte yooyu ma dem toppatoo kayit mu dem France. gis nga booy bi mu bàyyi woon ci quincaillerie boobu. booy boobu léegi moo am ay centaines de millions moom mu dem France pendant 9 ans amul kayit di def plonge booy boobu mooy dem vacances fekk ko France di ko may xaalis ndax di booy bi nga xam moom moo ko doon liggéeyal ci quincaillerie laa wax de est-ce que dégg nga wax bi lu tax ma joxe exemple boobu dama bëgg a wax ni comme ni ko Pape Cheikh waaye du ko tukki tekki du ko fi toog torox. fii ñi fi ëpp alal mosuñoo génn Sénégal fii ñi fi génn am alal xam nga mooy ñan mooy footballeurs yi ak ñiy jaay drogue da nga baaxal ma ñi fi am ay milliards yëpp maanaam xaalis bu bari bu bokk buum Europe mën nga am salaire bu mag man amoon naa salaire bu mag mais boo xoolee say charge ak say impôt da ngay xam ni maanaam da nga dund bu baax nag di nga jàng bu baax di nga faju bu baax mais doo am xaalis bu bari bu bokk buum donc africains yi xam leen ni xaalis bu bari bu bokk buum xaalis bu bari bu àndandoo ci ñaari partie monde bi lañ ko mën a liggéeyee fi ñu toll nii muy Asie ak Afrique amul Europe amul Amérique. mais dañuy terminer.